asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ci seen chaîne bii di Makan bi TV ñu ngi am mbégte bu baax ak contentement bu baax a baax di leen wax na ngeen wéy di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte aimé te di partagé li nga xamante mooy vidéo yi mbokk yi jëmm ji ngeen di gis nii mooy imam bi nga xamante nii mooy imam bu jiite grande mosquée de Dakar mooy imam bu jiite grande mosquée de Dakar grande mosquée de Dakar nag pour ñu xamoon fu mu ngi nekk ci wetu RTS côté Tilène bi noonu. moom mii nag tey bi nga xamante ni jëf nañ li ñuy wax julli xeet maanaam muy julli korité comme ni ko président yi di faral di defee julli korité ak julli tabaski foofu lañ koy faral di defee muy si jumaa ju mag jooju noonu. moom nag ginnaaw bi nga xamante ni jiite na julli gi ba noppi da doon def li nga xamante ni moom la ñuy wax xutbaam googu nag da si doon wax nag ay kàddu yoo xamante ni bëri na si sénégalais ñoo xam ne nii kontaan nañ si benn yoon. waaye rafetlu nga tamit muy kàddu yoo xamante ni moo ne xëy na bëggoon nañ ko déggee si keneen koo xamante ni bokkul ak moom wala rawat na keneen koo xamante ni boroom xam-xam bu mag la mën nañ ko waxee kàddu tiital ndax nag li mu wax mooy que ne nee na yëfu caaxaan yi ku si dee safara nga jëm bu ne yëfu caaxaan yi nag si ñun si ñu dégg-dégg mooy que manifestation yi nga xamante ni mooy am si réew mi si jamono ji ñu toll nii. buy loo xamante ni nag lu doy waar la bu fekkee ne day ñaax mën naa wax ak ndaw ñi en tant que ki nga xamante ni maanaam kilifa la en tant que imam wax ak ñoom si kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu comme nit ñu xamee ñun nitu daara maanaam kàddu yar ak teggin wax ak nit ki wax boo xamante ni dina si jëlee xam-xam te du si gis boppam benn yoon. yaakaar naa ne bu ko defee woon noonu doon na baax kon yaakaar naa ne kàddu yooyu noonu moom la kàddu yi nga xam moo nekk kàddu yi nga xamante moom la rusal tey mooy kàddu yi gën a xam ne nee na manifestation yii nii ñuy def daal képp ku si dee ku ne safara nga jëm te manifestation yi jàpp naa ne man xare la te nee na moom du xare maanaam lu tax mën a xare la parce que bu fekkee ne lépp nit ñëpp bokk ngay xeex pour intérêt nit ñëpp yaakaar naa ne kon kooku nekkul intérêt personnel kon xare la.